mooy suñu wayjur te bokk fii ci benn barak tey jàpp leen ni Sowru ak Pape Niang dañoo fas yéene yëkkati kaddu yi jëbbal ko seen wayjur waaye nag laataa ñuy yëkkati kaddu gi di ko jëbbal Grand Mbaye ñoo ngi sàkku ci ñëpp ñu jóg taxaw te jëmmi yàlla rek tax ngir ñu dara jaale ko ki nga xam ne moo di suñu wayjur ñoo ngi sàkku ci na ñëpp jóg taxaw ñu sargale ko dara jaale ko ki nga xam ne moo di Grand Mbaye macha allah Grand Mbaye delloowaat ko njukkal rafet na jàngeen jëf Baye Mbaye bismillah jërëjëf Baye Sowru waaye jërëjëf Pape Cheikh waaye nag jërëjëf yàlla sunu borom bi ñu may ñu dund ba fekke lu mel nii tey lii nag comme ni nga ko waxee jarul tagg kenn sunu yaa moo ko liggéey liggéeyu ndey añu doom la barke baay ba la ba tax na maa ngi sant yàlla bu baax man mi nga xamante ne bii fekke naa lii tey mu doon loo xamante ne bii daf maa yéem may ñaan yow Sowru nga ñëw nii sama wet paa nga ñëw nii sama wet sama njaboot gi jege ma ñu xam ni lépp dëgg la ndax wóoruñu ndax bu ëllëgee danaa ko teewewaat yàlla rek a xam paa kaay Sowru kaay Oumy Ndiaye kaay may mun a kaay sama njaboot laa am Njéeme ana madame yaa fa ama ñëwal Njéeme kaay Fatignan Baye As yow yaay sama nijaay Tons kaay ana Assa Mbaye c'est la famille wax dëgg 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 fa yàlla lii rek mooy tey Baye As kaay comme ni ko Paa waxee mooy dëgg sant naa leen ñoom gërëm naa leen ndax ñoom ñi ngay gis nii man sama bopp dañ maa wàcce ci lépp kontaan na bég na te it yal na leen yàlla taxawu te it yal na leen yàlla dimbali si lépp lu ngeen bëgg yàlla bu mu leen jafe te dara du leen jafe ndax am ngeen yar am ngeen teggin am ngeen sutura man ku ma xam-xam ni ku bëri problème la mais yéen moom no problème kon bu ñu mënee nekk seen mbaax la rek ak seen yar kon sant naa leen gërëm naa leen yàlla na leen yàlla teral ngeen gi teral ndax wax dëgg yàlla xol fees na te fi ñu toll nii tembe wax sax mënatuma ko ndax fees naa mais jërëjëf Sow. jaajëf waay jaajëf waay jaajëf Grand Mbaye ayca. waaw man dama ne woon sax du ma wax. waaw tawfeex rek. wallaay dama ne woon bis bii tey du ma ci wax wallaahi ndax daanaka def naa sax lu ma mësta def ci terrain bi muy mësuma dem ci oto bi dem ci terrain bi te tey def naa ko ndax li ñuy wax bis du tur rek borom lay tolloon. te bu dul dara suñu grand bi jaral nañu def lu ne tey ci bis bi ndax li mu wax ci moom la ne moo ñu yaatal ca kër ga bu ko neexoon buñ fa duggee mu xoole ñu beneen bët bu yàggee dootuñu ñëw waaye saa bu ñu fa ñëwee day kaf ak ñun di ree di béggee ak ñun lu ne lañ koy wax te day ree te suñu mag la ñun ñëpp te Baye Pape mii moo ma wax ci làmmiñam ne ma li tax mbay ma fonk ko mooy bi suñuy waajur génnee àdduna mbay moo tee ñu jaay suñu kër baay